On se prépare comme ni rek jéem a defaruwaat remobiliser waat booy pour jéem a gagner incha allah rabbi match bi di mais match bi coach presque mën naa wax aller la. parce que championnat daa mel yéen a bokkaat poule. mu nekkaat un derby local kon tamit dafa mel ne tey jii bu ngeen tëngoo fii. ngeen def match bu intéressant un match rythmé. kon deuxième match bi dañ koy xaaraat te yaakaar naa tey jii xamante ngeen laale ngeen. voilà championnat bi daf ñu dimbali franchement les phases nationales daf ñu dimbali ñu defaraat suñu équipe bu baax a baax xam équipe bi ñu yóbbu ci nawetaan yi dimbali nañu tamit ñu taxawaat xamaat booy yi di leen ñaaxaat ci lu bëree bëri voilà donc su nawetaan ñëwee incha allah di ngeen gis beneen xewer gi beneen xar kanam ci xewer gi ñu jouer les matchs yu doy waar macha allah. dama gis xewer gi ten bi am -1. te gisuma changement ci match bi lan moo tax ten bi dañ ko rouge. non ten bi dafa rouge ba pare changé dispositif tactique dafa doon jouer à 4-4-2 4-3-3 mais bi ñu rouge ñoom dañu dem comme 4-4-1 donc amul dara lu changé ci match bi ñoom dañu jouer comme ni ñu doon jouer ñun ñoo waroon réaliser suñu ak occasion yi ci am ñaar yi dugal ko gagné ko mais goos yi moom jàkkamti moo tax ñu raté occasion yi quoi. merci coach ak Ma Diop di entraîneur adjoint bu ten bi suite ak match nul bi ngeen am si diggante yéen ak xewar gi ba réaction nga si am coach. waaw réaction bi ma ci am ñun ñëpp ñoo ko gisandoo dañu dugal benn bii dem bay nekkaat si match bi ñoom ñu jëli ko ñu joué 5 minutes ñoo am rouge loolu moo ñu handicapé waaw am nañ occasion de bii ñu manqué loolu la gën a defaruwaat rek des na beneen match parce que rien n'est encore perdu essayer de gagner ce match pour qualifier au second tour. comme ni nga ko waxee rouge bi jël ngeen ko presque 30 minutes ngeen football deuxième mi-temps bi yëpp à 10 mais on n'a pas senti ça si match bi gis nañ taxawaay bi ngeen am surtout que entrée en jeu de Etienne bi mu duggee aussi. waaw surtout ça parce que regroupement dañ leen a wax ne leen match bi tey day match boo xam ne waruñ ko perdre moo tax biñ nekkee à 10 sentiroo ko parce que dañ doon dem ak jom boo dee xool 5 défenseurs yi dañ leen a wàññi def ko 4 défenseurs. pour contrer boo dee xool rouge ñu rek ñu reculer dañoo rouge ñu attaqué parce que booy dañoo gëmoon ne tey match bi ñoom ñoo ko mënoon a gagné mais yàlla moo ko bëggee nii perte nañ jéem a préparé waat suñu match bi di ñëw pour gagné ko pour mën a qualifier. instant bi ngeen taxawee ci position 3e position Mag daan ak Entente nekk seen kanam xewar gi nekk derrière yéen ak Entente mooy doon je pense 4e 3e match bi. mën naa ko wax ne match final lay doon parce que dóor dem la ñun ñaar. waaw dañuy essayer de faire notre mieux pour gagner ce match pour qualifier comme ni ma ko waxee tout à l'heure au second tour. rien n'est encore perdu dese nañu benn match dañuy ñëw mettre le paquet pour qualifier. mais man ci côté changement bi laay waxee. mooy dama gis sa dernière minute nga soog a dugal booy bi nga xamante ni. moo ëpp talent si Mbacké Bawol nekk niveau 2 muy Etienne. waaw Etienne boo xoolee ñu dencoon ko dafa am lu tax quoi. il était un peu souffrant dafa feebaroon moo taxoon ñu denc ko tey boo dee xool sax bi match bi desee 20 minutes lañ ko dugal waaw pour mu am jambe yi pour préparer suñu second match. merci coach.